yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelcom ak Iblis. lan mooy seen problème. waaw jërëjëf sëñ Ceddo. Iblis jëmm la joo xam ni dafa noonu doomu aadama. noonu goo xam ni dafa yàgg lool ndax dafa gis ne doomu aadama da ko xañ xëy na tolluwaayam ak darajaam jëm amoon fi suñu borom tabaaraka wa taala ndax Iblis borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la. yàlla dogal nag mu amoon cër ndax fii ci suuf si ñoom njëkk doomu aadama yi dafi ne jinne yi ñu ngi fi woon ñu yàq fi itam yàq gu rëy rëy mu bokk ci ñi nga xam ne yàlla da koo digal ñu ñëw dindi fi yàq googu yi def ay liggéey yu am solo ginnaaw ba nag suñ borom yëgal malaayka yi moom mu amoon tolluwaay boo xam ne dem na ba àggale ko ca biir malaayka yi donte nag am na yeneen i wax am na jàpp ne Iblis cosaanam malaayka la ak ni nga ko xamee waaye li gën a wér mooy cosaanam jinne la woon yàlla dogal nag sunu borom wax ne dina wut mbindeef moo xam dina sàkk mbindeef moo xam ni mooy doon xalifaam ci kaw suuf yenn borom xam-xam yi jàpp nañ ne Iblis booba daa jàppoon ne moom kese la war a doon ak ay mbokkam bi nga xamee nag sunu borom sàkk na mbindeef moom yi muy doomu aadama te digal mbooleem malayka yëpp ñu sujjootal ko maanaam ñu jox ko cër sujjoot bi mooy ñu nuyu ko warmal ko jox ko cër sukk fi kanamam loolu malayka yëpp def ko Iblis nag lànk ba mu lànkee suñu borom da ko dàq da ko génn ci yërmandeem ba pare rëbb ko itam rëbb moo xam ni da ko topp nga xam ne moom ak mboolem lu taq ci moom duñu jaar àjjana duñu duggaat ci ngërëmul yàlla te yàlla génne na leen ci ba ilaa yawmi diin loole nag génne googu ñu ko génne nag ci sababu doomu aadama moo tax mu noonu doomu aadama yëpp nga xam ne dafa wax suñu borom ne ko ginnaaw génne nga ma ngir ñoom ñi duma leen bàyyi la aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa toog ci sa yoon wi du ma bàyyi kenn jaar fi wut si la du ma bàyyi kenn jub du ma bàyyi kenn baax li nga bëgg ci doomu aadama yi ba tax nga tànn leen def leen xalifa loolu du am mukk mooy dinaa leen yàqal ñoom ñëpp loolu mooy jafe-jafe Iblis ak doomu aadama ci gàttal sëñ Thierno Iblis moom